بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أقسام الشفاعة. خاجي رمبو رمبو دفاي خاجي لكو نياري خاج بسجيت موي في ما لا يقدر عليه إلا الله. موي رمبو تيمير مو خمانتني كن أمو تي كاتن كدول يالا، كن أمو تي كاتن كدول يالا. بوبو تاميت دا فاي خاجالي كو نياري خاج، موي رامبو بو الاسلام نانغو اك رامبو بو الاسلام داق. رامبو بو الاسلام نانغو اك رامبو بو الاسلام داق. رامبو بو الاسلام سخال نانغو موي باغا خامتاني موم لا يالا سخالال بوبام با كين وارو كو نيان كودول موم بوروم بي تبارك وتعالى. بوبو رامبو دافا ام نيتي كونديسيون. بي سي جيتو موي اذن الله بالشفاعه، موي يالا جوخي بيرميسيون تي رامبو الاك يوم القيام. بو جوخي وول بيرميسيون تي رامبو كين دو رامبو. نياري بي موي رضاه عن الشافع، موي كاي رامبو يالا داكو ورا گرم كونتان تي موم ني تي الاسلام لا فاتو داول بوكالا يالا. نيتل بي موي رضاه عن المشفوع، دافور گرم تاميت موم يالا كي ني رامبو ني موميت دافا فاتو تي الاسلام داول بوكالي يالا. لي موي نيتي كونديسيون ياغا خامتاني رامبو تي لي وري الك يوم القيام. رامبو نك بي ني داق في موي رامبو باغا خامتاني القران داكو ودي، موي رامبو بي ني ساكو تي كينين كودول يالا ci lo xamantene kenn amu ci katan kudul yalla. lolou dañ koy lim ci xéetu bokkale yu mag. rambu nak bay am yowmal qiyam mu nek lu sax momit da fay xajale ko ñaari xaj. amna ci bo xamantene yonent yalla bi sallallahu alayhi wasallam mom kesse mo koy def. benen xaj bi yonent bi dana ko def waye tamit ñeneen tamit mën nañ ko def and sek mom. kon ba jiitu ba nga xamantene de yonent bi da ci wet ci rambu bobu tamit ñett la. bi ci jiitu moy ash-shafa'atul uzma, moy rambu bu mag ba, moy nit ñi buñu dekke yalla wacce naaj bi seen kaw. amul sol yere, amul sol dal, amul jongu, ñepp tok di ñak ñak yo xamantene ñi dana dal seen oom, ñi seen ndig, ñi seen dojori, ñi mu yegg ba seen gemmi ñi. nit ñi soxla ku leen ñaanal yalla ngir yalla atté leen. yonent bi dana fa rambu ngir yalla atté jami. boobu lu ñuy tuddee ash-shafa'atul uzma, moom dong moo koy def, du malaaka, du wali, du keneen moo koy def. ñaareel bi mooy shafa'atuhu fi ammihi abi talib an yukhaffifa anhu al'azab, mooy rambu ba nga xamantane rambu na ko bàyyi tëxam abu talib dafa faatu ci ludul lislaam, dafa faatu ci bokkaale yàlla. yonent yàlla nag daal di koy rambu fa yàlla ngir ñu oyofal ko mugal gi, déet ngir ñu génnee ko safara dugal dugg aljanna ngir loolu mënta nekk. yonent bi dana ko rambu na ko ngir mugalam biir safara oyof waaye du génn safara. loolu nag yonent bi kese lu ñu may mu rambu kudul jullit, te ci abu talib kese kese la am keneen mënta rambu kudul jullit ngir oyofal ko mugal gi, waxaale wu ñu mu koy rambu ngir dugal ko biir aljanna. shafaatuhu sallallahu alayhi wasallam fi fathi abwaabi jahannam abwaabil janna, rambu ba nga xamantene yonent yàlla bi dana ko rambu ngir ñu ubbi buntu aljanna yi. ngir dikk na ci ahadith yi wér ni nit ñi bu ñu jegee siraat ba desatul lu dul dugg aljanna duñu ñëw fekk buntu aljanna yi daal di tëju, kenn du dugg. yonent bi daal di rambuwaat ñaanaat yàlla ngir ñu ubbi buntu yi. moo tax mu dikk ci xadis bu wér mu ne dinaa ñëw fekk buntu aljanna tëju, ma fëgg malaaka bay waxtu aljanna mu ne kookal la, ma ne ko man la muhammad. malaaka bi dale koy tontu mu ne ko bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak, dañ maa digal kat bu ma ubbil kenn ku la jiitu. kon ñetti yonent bi dong dong moo koy def. beneen bi nag yonent bi dina ko def, ñeneen tamit dinañ ko def ëllëg yowmal qiyam. ñu mel ni yonent yi dinañ rambu,
malaakai dinañ rambu al muwahhidin dinañ rambu moy ñafaatu ci daaw ñu bokkaale yalla dara nek ay nit ñu baax wal afraad tamit dinañ rambu waye tamit xale ya nga xamantene ñom genn nañ aduna te nek guñu mukallaf mukallaf ñoñ tamit dinañ rambu rambu bobu da fay amé ci ñenn ñi rambu ñeneen ñi ngir yëkëti seen daraja ci biir aljanna ñenn ñi dinañ rambu ka waroon dugg biir safara ñu rambu ko ba du dugg dinañ rambu tamit ka dugg biir safara ngir mu daldi fay génn kon yii yépp mu ngi jëm ci rambu ba nga xamantene kenn amu ci kattan ko dul yàlla ñu daldi koy xaaj diggante ci xaaj yi ngeen dégg beneen bi nag mooy rambu ba nga xamantene moom doomu aadama am na ci kattan loolu mën na xewee ci aduna fii nit rambu keneen ci mbiru aduna boobu nag du dagan ludul dafa am ñenti condition bi ci jiitu mooy ki ngay sàkku ngir mu rambu la ci mbiru aduna dafa war a nekk xayyan ku dund ku faatu bokkut munul loolu xaadiran dafa war a nekk ku teew ku présent ku absent mu nekk béréb nga nekk béréb déggu la gisu la kooku bokkut ñetteel bi mooy an yakuna qaadiran mu am kattan ci mbir moomu ñuy sàkk ci moom bu ci amul kattan kooku tamit bokkatut ñeenteel bi an yu'taqad annahu sabab nga fas nag sa biir xol ni ki may sàkk ci moom mu rambu ma ci wàllu aduna moom sabab kese la waaye nag kay yeggale mbir yi di matal mbir yi di joxe mbir yi huwa allahu jalla wa ala mooy borom bi tabaraka wa taala.